أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki topp seen Boskat Al Muraqaba ñu ngi leen nuyu te di leen ziara di leen dokkal ci koor gi waaye tamit di ziara ñi nga xam ne seen ci ñooy topp seen Boskat Al Fàttali yi nga xam ba koor gi amee tàmbalee ba tey yi nga xam ne see dugalagul nañ ko yëpp ñu ngi koy siifur te si boole ay commentaire ñu ngi leen di sant bu baax te di ñaan yàlla yiw yëpp ñu bokk ko ñun ñëpp xam naa ne tey dañuy def kii bu gàtt rek ci seen émission fàttali ngir fàttalante laylatul qadr gi nga xam ne moo gën ci weer yi wala moo gën ci guddi yëpp guddi at mi moo ci gën waaye laylatul qadr gi nga xam ne lépp lu ci jaam bi jaamu yàlla dina la ko fulal ay lépp loo xam ne def nga ko ci lu baax tamit yàlla dina la ko fulal kon guddi googu nga xam ne moo gën ci guddi dund moo gën ci maanaam doomu aadama dund yëpp guddi gi si gën mooy laylatul qadr kon guddi googu di ñëwee wala dee waaj ñëw war naa julli yëpp taxaw fàttalante ay julli yëpp taxaw xoolaat seen diggante ak seen borom ndaxte guddi googu moom lu ci waay def lu baax rek xamal ne sa adduna mën na cee jaare baax ak sa àllaaxira kon guddi googu lañ ñëw fàttalañ ci lu gàtt rek incha allah yàlla wax na ci alxuraan ne inna anzalnaahu fi laylatul qadr wa maa adraaka maa laylatul qadr laylatul qadr xayrun min alfi shahr yàlla wax na ne alxuraan ji ñu ngi ko wàccee ci laylatul qadr lam moo lay wax ne laylatul qadr te moo gën alfi shahr su fekkoon dañ koy calculer nii rek dañ naan 84 années maanaam dit ko xam se dund nga 84 années guddi googu noonu doo jaamoo yàlla lu koy ful waaw mooy alfi shahr mooy ñaar téeméeri guddi doo ko faaye dalay jox 84 ans kon nga xam ne guddi googu loolu lay tollool maanaam alfi shahr googu lay tollool waaye lan mooy laylatul qadr maanaam li ñu waxee laylatul qadr lan moo tax ñu tuddee ko laylatul qadr boo ko xam dañoo wax ne li tax ñu tuddee ko laylatul qadr mooy layla ko maanaam guddi googu noonu ci la ñuy séddale wërsëg yi waaye ci la ñuy séddale mbooleem jëf yi nga xam se ni moom la nit ki nar a jëf ci at mi ba at mi del siwaat waaye mbooleem wërsëg yi nga xam se nit ki moom la mën a am moom lañ koy bindee ci alluwa ji mooy lawhul mahfuus kon loolu tax ñu tuddee ko laylatul qadr maanaam guddi ndogali fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim maanaam comme ni ko yàlla waxee ci alxuraan guddi googu ci la ñuy séddale lépp loo xam seeti rek am na solo kon mooy laylatul qadr waaye laylatul qadr nag comme ni ñu ko xamee moom bis bi nekkul bis bu reer naññi maanaam bis boo xam si da ngay ñëw ne bis bii mooy laylatul qadr ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuñu bis bu reer naññi maanaam waxut bis bu reer naññi waaye nag xadis yu baree bari ron na di feddali ne moom ci fukki fan yi mujj ci koor gi ci la nekk xadis yu baree bari ron na ci fukki fan yi mujj ci koor gi ci la nekk ba nga xam se borom xam-xam yu bari dëppoo nañ sax ne fukki fan yi mujj ci koor gi ci la nekk waaye tamit yeneen xadis rotaat ne juróom-ñaari fan yu mujj ci koor gi ci la nekk ci xadis yu bari ba nga xam se am nañu dëppoo ne ci juróom-ñaari fan yi lañ ko war a seet maanaam juróom-ñaari fan yi mujj ci koor gi benn saxaaba dafa nettali ne dafa gént weeru maanaam bisu guddig laylatul qadr da ko gént ci juróom-ñaari fan yu mujj yi mu ñëw yonent bi wax ko sallallahu alayhi wa sallam wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne dee leen ko nattale ci juróom-ñaari fan yu mujj yi kon moo tax borom xam-xam yu baree bay dëppoo ne ci juróom-ñaari fan yu mujj yi la nekk waaye lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuñ comme carrément laylatul qadr ne ñu ci bis bi nangam la nekk comme masalan ñu ne mi ngi nekk ci ñaar fukk ak benn wala mi ngi nekk ci ñaar fukk ak ñaar wala mi ngi nekk ci ñaar fukk ak juróom benn bi nga xam seeti ñu baree bari moom la xikma bi nekk nag ci ginnaaw maanaam ñàkk a wax laylatul qadr ne ci bis nangam la nekk loolu moom mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg rek wala yàlla dafa bëgg rek nit ñi farlu ci guddi gu mujj googu maanaam guddi yu mujj yooyu yëpp maanaam ñaar fan yu mujj yooyu yëpp nga jaamu ci yàlla comme ni mu waree waaye tamit
mbooleem koor gi rek nga jaam ci yàlla comme ni mu waree ndaxte koor gi moom weeru koor moom weeru jaam yàlla la. ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gént na ñu wax ko carrément laylatul qadr fi mu nekk maanaam ban bis la waaye nee na bi mu yeewoo da koo fàtte maanaam nga xam ne yàlla moo ko fàttaloo ndaxte loolu la ko waxee dama ko fàtte wala dañ ma ko fàttaloo nga xam ne kon yàlla moo xikmaam moo dogal loolu ne bëgg rek nit ñi farlu ci ndaxte fekkoon nañ ne ñaar fukk ak juróom-ñaar bi ci la nekk wala ñu ne ñaar fukk ak juróom-ñett bi wala ci la nekk kon boobaa nit ñi danañ ci xaw a waaye di ma xam ndaxte ñaar fukk ak juróom-benn bi da nga koy xaar juróom-ñaar bi da nga koy xaar mu ñëw nga jaam ci yàlla comme ni mu waree après yeneen doo ci farluwaat waaye yàlla moo bëgg rek ñu farlu ci mbooleem guddi yooyu. kon laylatul qadr guddi gu am solo la. anu benn borom xam-xam bu wax ne Ibnu Rajab nee na képp koo xam si sa dund da nga ko sànq ci loo xam ne amul njariñ da nga fexe ba laylatul qadr di ñëwee nga dabaatal ko ndaxte loolu mooy doo ko dabaatale ba nga xam si ci tombé nga laylatul qadr xamal ne sa dund gi nga sànku lépp loolu mën na koo remplacer waaw mën na koo wotte kon loolu rek doy na sëkk ne nit ñi dañ ko war a bàyyi xel waaye jëf yi nga xam see tamit te moo ci ëpp njariñ waaye jëf yi nga xam see nit ki war na koo def laylatul qadr ñëwee bi jiitu bokk na ci julli taxaw guddi gi comme ni mu rotee ci xadis bu si boobu noonu man qaama laylatul qadr imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min zanbi képp koo xam seeti dangaa taxaw laylatul qadr ngir gëm yàlla ak ngir sàkku yool mbooleem bàkkaar yoo amoon dañ la ko jéggal kon moom taxaw moom loolu lu wér la taxaw guddi gi loolu lu nit war a def la ci laylatul qadr ndaxte doy na sëkk rek ñu ne sa mbooleem bàkkaar yi nga amoon rek dañ la ko jéggal donte ne sax dangay taxaw ñaari rakka ñaan ci yàlla say soxla boobaa mbooleem bàkkaar yoo amoon dañ la ko jéggal waaye tamit laylatul qadr di ñëwee ñaan say soxla ndaxte guddi ñaan la waaye guddi nangu ñaan la guddi koo xam ne képp koo xam ne tombé nga ak moom bàkkaar yoo amoon soxla soo amoon ci yàlla mën na la ko jox waaye bàkkaar yoo amoon tamit yàlla mën na la ko jégg ñaan yooyu nag maanaam ñaan moom am na nuñ koy defee donte bii du barabam sax waaye ñaan moom bi ci njëkk mooy nga tuubal ci yàlla mbooleem bàkkaar yoo def nga jéggalu ko waaye tamit fekkee mën ngaa jàpp jublu xibla nga def ko tamit ci waxtu yi nga xam ne seen ci waxtu yu nangu ñaan la rawatina ci koor gi bokk na ci waxtu yi ñu nangu ñaan mooy dooree dog wala diñ dee nodd wala diñ dee xam anam diñ dee taxawal wala diñ dee xadd waxtu yooyu bokk na ci waxtu yi nga xam ne waxtu yu nangu ñaan la waaye bokk na ci ñaan tamit mooy nga tàmbalee ko ci tagg yàlla ci melokaan yi nga xam ne seen ci yeyoo na ko mbooleem melokaan yoo xam ne xam nga ko rek ci yàlla mi nga xam ne moo bind monde bi nga tag ko ci ginnaaw bi nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan say soxla ci diggante bi waaye tamit doo dee tëj nga tëjee ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne am na ku ñëwoon julli ba pare daal di ñaan te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko yow de dangaa yàkkamti demal nga julliwaat te nga demal nga ñaanaat te nga julli ci man kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo dee tàmbali ak doo dee jeexal loolu mën naa am yàlla waral sa ñaan ndaxte nee nañ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla du ko delloo te kon bu fekkee da ngaa tàmbalee julli ci yonent bi tëjee ko julli ci yonent bi lépp loo xam ne dafa nekk ci diggante boobu yàlla du ko delloo waaye tamit di fekkee mën ngaa ñaan ci ñaan yi nga xam ne moom la yonent bi moom lañ nettali ci yonent bi nga ñaanal ko nga ñaan ko ñaan yu bëree bëri la bokk na ci rek allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko ñaan lu bari soxna Aysa nettali na ko ci ab xadis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ñaan yi mu daan ñaan rawatina ci guddi laylatul qadr waaye tamit fekkee ne turi yàlla yi nga xam seeti xam nga ci benn nga ñaan ci turi yàlla yooyu ndaxte mën naa am mu nekk bismillah wal azam maanaam mu nekk turi yàlla wu màgg wi nga xam seet nee nañ lu ci jàmm bi ñaan yàlla nangul ko loolu nag borom xam-xam buuti nañ ci waaye moom
wax ji Ghazali wax ju dëgër la mooy ne wala Ghazali wala dama fàtte ba noo xam mu ne bépp turu yàlla boo xam si nit ki da koo jàpp di ci ñaan xamal ne turu googu noonu mooy turu yàlla boo màgg fi mooy turu la azam maanaam masaan di fekkoon da ngaa jàpp ne turu yàlla azam mooy Allah saa boo dee ñaan yàlla Allahu ngay wax boobaa xamal ne mooy sa turu yàlla mooy turu yàlla awal kenn ko lañ ko jàppee waaye tamit di fekkee am ngay mbokk yoo xam seeti nekkuñ fi nga leen ñaanal ndaxte ne bépp jullit boo xam seeti ñaan nga sa mbokk ci loo xam si teeweewu ko ñaan googu danañ ko nangu waaye tamit ginnaaw ñaan gi tamit nga rafet njort ne ñaan gi nga ñaan nii yàlla mën na ko nangu waaye bokk na ci jëf yu baax yi nga xam ne nit ki war na ko mën a def tamit loolu moom ci koor gi yëpp rek moom na ko nit ki war a def waaye mooy saraxe ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku saraxe yaa ngi yar loo xam seeti mën naa dem ba nekk aw jabal kon saraxe moom lu baax la rawatina yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana tabe gi maanaam ak tabeem daan yokk ci koor gi kon loolu jar naa roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye tamit tudd yàlla mboolem loo xam si xam nga ko ci lu baax rek nga tudd yàlla comme ni ma ko waxee sànq moo xam da ngay tudd yàlla ci ñaan yi nga xam si yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ci yonent bi lañ ko nettalee te doo xamee benn loolu moo gën wala ñaan yow yi nga xam si yow xamal nga ko su bopp maanaam mokkal nga ko moo xam ay xasida la moo xam yu demee noonu kon tudd yàlla ak jéggalu ko loolu lu baax la waaye tamit i'tikaaf fekkee ne mënoo def i'tikaaf ko masalan mënoo def fukki fan yi mujj nga dem i'tikaaf ko toog ko si jàkk ji waxtaane woon nañ i'tikaaf mooy lan ci benn épisode waaye nga doo toogee si jàkk ji doo jullee ba pare doo jullee julli juróomi wala nga naafile ba pare wala nga xiyaam ba pare nga toog ci jàkk ji doon ne 10 minutes la doon ne 3 minutes la am na borom xam-xam yoo xam ne jàpp nañ ne loolu doo ci yéene i'tikaaf da nga ci am yoolu i'tikaaf waaye képp koo xam si tamit xam nga ko nga fàttali ko lu baax loolu bokk na ci jëf yi nga xam ne nit ki war na koo def kon daal moom laylatul qadr gi noonu nit ki waru koo raw comme ni ko nettalee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam li saa nettali ko ne képp koo xam si xañ nañ ko yoolu laylatul qadr na xam ne xañ nañ ko lépp kon yaakaar naa ab jullit laylatul qadr wërta ñëw yàlla ne moo gën ci guddi yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam taxaw nga ko daañu la jéggal say bàkkaar yëpp mu ñëw ab jullit di ko nelaw wala ab jullit bañ ko bàyyi xel yàlla nangu si jaamu yàlla te jéggal ñu suñu bàkkaar asalaamaaleykum wa rahmatullah te